asalaamaaleykum wa rahmatullah. tey laa leen di wan marto bu diis buñ ma bëggoon a dóor. dinaa woo ñi ma ko bëggoon a dóor léegi ndax xamaguñ na comprendre naa leen bu yàgg. dama leen di woo def leen direct ci vidéo bi ngeen déglu leen. mbir mi nii la demee. damaa toog am ku ma woo. lii may wax nag sëriñ daara yi la gën a concerné. sëriñ daara yi yéen la gën a concerné. ndax seen jiili jaaroon nañ ci moom parce que sànq woo naa ko mu nettali ma. damaa toog am ku ma woo ne ma man la Macky Faye bi jiitu woon jumaay Masaalikul Jinaan. ma ne ko mu ne ma waaw. ñu nuyante macha allah mu ne ma dama laa bëgg a jàppale ci daara ji te yàlla rekk tax. ma ne ko bismillah. mu ne ma danaa la jox benn numéro bu tudd ma Jóob nga woo ko. mu jox ma numéro ba ma woo waaja. ba ma ko woowee jotuma ko ma woowaat ko jot ko. mu ne ma bi ngay woote sànq damaa jàppoon. mu ne ma ku ñuy wax alaaji ma ne ko ku ñuy wax alaaji Macky Faye de moo ñu boole bi jiitoon Masaalikul Jinaan. mu ne ma bàyyi Macky ma ne ko waaw. mu ne waaw moom de wax dëgg yàlla ku baax la defkatu lu baax la nangam. waaw bu fekkente ne daal mën ngeen ko jël si ngeen jël si ko ñun ñu ngi côté Rosso xaw ma ci ban dëkk sàggal xaw ma nangam. mu ne ma ne ko loolu moom bagage yi lan la mu ne ma 30 saako ceeb la 30 tonnes ceeb la 30 tonnes. ma ne ko waaw léegi loolu nu ñuy def ba jot ci mu ne ma bu fekkente ne mënu leen a ñëw mën nañ leen ko tegal ci ay camion mu ñëw yéen fan ngeen nekk ñu ne ko ñu ngi Mbuur. ma ne ko waaw loolu tamit ba tey dina baax. mu ne ma xaaral ma waxtaan ak borom oto bi mu waxtaan ak boo toogee tuuti nga woo ma toog 5 minutes ma woo ko mu ne ma waxtaan ak borom oto bi de mais 130 000 la wax. ma ne ko mu ne ma waaw. ma woo Macky yu moomu ma ne ko waa ji de woo naa ko waaye dafa wax ne naa ko yónnee 130 000 mu tegal ma ko ci oto yi. Macky na ma waaw noonu lay def ak ñi ma ko daan boole yëpp ne noonu dana baax def leen noonu dana baax gars yi ñoo dee de yaa ngi dégg. ma ne xaaral comme ca Rosso am na ñu ma fa xam ma tànte numéro Mouhamed Yaxya ja jotuma ko pour mu dem xoolali ma bërëb ba ñu ne ñoom jotuma ko ma daal di xaw ma daal lu ma wóoloo sëñ Jili rek ma woo sëñ Jili na ko sëñ Jili xam nga alaaji Macky Faye xam nga sëñ Jili comme jege na côté Touba noonu su ko xamul tamit mën na maa jaarale fuy tax ma mën a jotanteeg alaaji Macky yu moomu. sëñ Jili ne ma yow danga may tooñ. ma ne ko yàlla xam na ne tooñu ma la ma expliqué ko fi ma jaar mu ne ma yow sama gars yi ñoo ñëw ci sa yow ci yow daal di may expliqué ma ne ko waaye naf su mbir mi la maanaam yow ni ñu la def lañ ma def ndeysaan moo tax nag ma bëgg a woo gaaña la gars yi ñoo doy waar. 545 60 96. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. waa Baye Macky na ngeen def waay. ñu ngi sant yàlla bu baax. alhamdulilah. macha allah. alhamdulilah. léegi man kii bi de damaa bëggoon boo ma ci mënoon wala loolu du mën a nekk. ku ñu dimbale ci transport bu tuuti parce que waa ji de 130 000 la ñu wax. ma jóg. waaw ma jóg waaw te 130 000 moom fi mu nekk nii moom ci ndonga daara day xaw a metti. waaw xam naa de waaw léegi kon woo ko danaa ko waat léegi woowaat ko rek dina am lu ma ko wax incha allah. waaw xam naa bu ngeen ci mënoon jàppale da xam naa ne moom nit ki moom dina dimbale ba mu sës waaye tamit bu ngeen ñu ci mënoon jàppale daal kii ñu ci tuuti rek dina baax. waaw baax na léegi woo ko man danaa jokkale moom bu ko defee nga ko rek. baax na incha allah. waay gars yi ñoo téye Baye Macky yéen dégg nga ni Baye Macky di waxee xaaral ma wan leen alaaji Macky Faye alaaji Macky Faye kii mooy alaaji Macky. nga xam ni màcc nañu ci mbirum jàngale mbirum. ñaari baat yi bokkul sax. ak jàngale li nga xam ne lii. taf damaa dem ci kii bi déglu alaaji Macky yu laa déglu Faye moom original bi ma étudier ko ak baat bii ma doon dégg ay niroowuñ waay tekkatu dili gars yi dem liggéey te ba dili anamu sax
ma woo ma Jóob ah. allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ ma Jóob. waaw sëñ bi waaw. waaye yéen maa ngi leen di sonnal rek. déedéet damaa nekkoon sax ci magasin maa ngi nii gis léegi sëñ Mati Sow moo ma doon woo léegi. waaw waaw. léegi dafa ma wax ne ma léegi comme xam nga waxoon naa la ne léegi laaj nañ 135. waaw. waaw léegi moom nee na après kon léegi yéen ngeen wut 50 000 kon ñu kii ko rek moom li ci des da ko mën a toppatoo. 50 000. waaw 50 000 léegi nag maanaam ñu ngi nii ñëw woon naa ko ba mu taxaw mi ne bëri ñu ngi sarse su nekk nii. waaw. waaw léegi nag xam naa kon fi mu ne pour mu bañ a am tardement su fekkee jublu nga ci ba pare nii. waaw. maanaam ñun suñu paree dañuy jaar station pour jël carte blanche moom nag wax na ma ne léegi naa wax sukuru léegi nañ la wax loolu man après moom dana jokkoo ak sa waay pour ñu seet nañ ko toppatoo. pour kii bi léegi daal waxoon na ma ne lu ngeen jiwoo ma ne ko waxoon naa ko daal ñu 135 pour transport bi mu ne ma mu ne ma mbuur xaw ma nga ma waxoon. waaw. waaw léegi nag waat na ma léegi ne ma Dieng woo na ma. waaw. léegi nee na mbirum affaire daara la ko moom ñoom amuñ doole ak yooyu léegi nag mu ne ma léegi su la wooyee nañ leen toppatoo 50 000 ngeen jox leen ko. waaw. waaw léegi wax na ma ko léegi nii. waaw. baax na léegi. xaaral ma dem ci kii bi ma jéem a envoyé 50 000 yi. waaw léegi daal ñu ngi sarse léegi nag xam naa ne daa bëggoon naa su ma la jotee comme bi ñuy ñëw. waaw. maanaam xam nga comme damay ànd ak ay nit ku nekk dafa am àq ci morom ka. dëgg la. waaw léegi pour ñu bàyyi ñu xel ci demee wàllu reer ak yooyu xam nga bala ñëwee si naa xam naa dana aajo wàllu reer ak yooyu. loolu amul benn problème. waaw te ñun lu mu guddi dañuy retourné waat incha allah. baax na. waaw nga bàyyi ñu ci xel daal bu baax dégg nga. incha yow ma Jóob yow xanaa Fall nga sant. waaye sant moom Fall dama ànd ak ay Fall xam nga feebar yi am na ñu bëri ñaara ngi ci ñoo xam ne Fall lañu sant. waaye moo tax kay. waaw ñaara ngi ci ñoo xam ne ñoom duñ ma ko nekk ñoom pour ñuy dem fenn transport. waaw. danañ ma wax ne ñoom dañ ko waxal gars yi ñu bàyyi ñu xel bu dee añ wala ndekki bu mën a doon doon ko wax ñoom moom ay Fall lañ ñu doy sax di nga doon sax. waaye ma Jóob waay di ngeen grave waaye yow léegi ma ne. yow ak Alaaji Makki Fay mii. ki ngeen di dóor marto nii mooy njàccaar bi gën a muus ci àdduna bi nekk ndonga daara kokki laa jàngee ji woon jaar Fass Touré jaar fu ne xam nga yéen lii defoon ngeen ko fi sëñ Jiili mu mooy mu ne ma ne lii defoon ngeen ko fi sëñ Jiili mu mooy sëñ Jiili seen audio yi mi ngi tasaaroo ci internet bi pourtant de muy sëñ Jiili ma ne ma ne way Makki yi du jël ndax ñoo toog ñoo ñaar wuy sama de yooyu Makki yi du jël tarkal la da ngay liggéey dil bi dalul tey de nee na maa naa leen bàyyi xel ci reer waay Makki yi du ma ko jot Makki yi coupé na ma mi ngi noonu sëñ daara yi nag lañ ciblé Makki yu mii seen numéro bu dee bu Makki yu bi la 78 la 545 60 96 bu fekkente ne bu ma Jóob bi la 78 la 152 60 88 bàyyi leen ma xel ci ñii sëriñ daara yi kuñ fi woon naan la gis nga caaxaan baaxul kuñ fi woon naan la ay ceeb laa lay yónnee nangam sàngam ak da ngay dal ñun yiy tiitaluñu yaa ngi dégg tiitaluñu ay ceeb ak ay nangam ñun daal yow boo ñuy nax doo ñu nax ci boo ñu naxoon sax ci ay téere alxuraan sax mën naa am nga am ñu ay ceeb wasalaam.